déggoo li muy génn lan la def arbitre lan la idée la ndongalim raté lan la ma ndongala la gardien ba génnee lan la petan penalty arbitre bi sifflé na Aline Badara Ka il a fini de faire la prévention au niveau des joueurs dans l'arc de cercle Ndongo day repousser ndànk buy dem ñok cokki day fixer le gardien à travers les yeux mi ngi noonu lay def cukki ga c'est parti Ndongo il tire et il marque Ndongo Diouf qui prend les devants yoonu ndam qui lance les hostilités ma nga noonu Filmizène ya tàkk na jëlal carrément Filmizène ya tàkk na 1-0 pour yoonu ndam devant Yego